C'était vendredi le 22 septembre 2023 à 10h04 benn arnaqueur woo benn femme gëmloo ko ni service client Wave daal di koy laaj li nga xamante ci mooy code secret mais malheureusement ci noonu femme bi gëm ko envoyé ko code secret après quelques heures mu jël lépp loo xamante ne si moo nekkoon ci compte am mais malheureusement tamit 6000 francs moo nekkoon ci compte femme bi nag après ci la woo insister ba sonn jotu ko mais bu fekkoon somme bu tàkku tamit noonu la koy jëlee d'abord dama leen di afficher numéro waa ji képp ku mu woo nga mën koo xam waa ji nag instant bi muy arnaqué ñu bari ci sénégalais numéro mu ngi nii 76 770 72 68 beneen numéro bi 77 680 47 45 numéro Tigo bi lay woote mooy numéro Free bi mais bu lay arnaqué numéro Orange bi lay utiliser après quelque temps femme bi woo ko jotu ko mu insister ba sonn ci ñaari numéro yëpp mais après dafa mujjee bàyyi mu seet démb tombé ak mercredi le 29 novembre 2023 même numéro woowaat ko mais bii pas présenté wul comme service client Wave mais da koo gëmloo ko ni waa Orange la dañuy def promotion Noël après ci noonu femme bi comprendre na numéro parce que enregistré woon na ko ci ñu envoyé numéro bi ba ñu envoyé numéro bi ñun nag dañoo jënd numéro virtuel boo xamante ne si dañ ko ci woo du nekk suñu numéro original ndax genre arnaqueur yi booy jëflante ak ñoom doole woon seen identification normale dañoo jënd numéro virtuel di ko ci woo mais ñun tamit malheureusement jotuñ ko bañ tracé numéro bi gisuñ ko xam naa dafa supprimer li nga xamante ne si mooy numéro bi maanaam da ko supprimer damm ko sànni noonu rek la mën a def mais tamit di leen wax yéen tamit gars yi ñi ngeen jàppee comme métier du métier yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan am genre cas yooyu mu ngi ñu ko envoyé sur WhatsApp incha allah ñun ñëpp dina leen démasquer benn par benn nii naka nit mën a jëlee def ko liggéey di arnaque ay surtout ay jigéen te moom ñu muy arnaque ñu bari ay jigéen nañuy doon lu ñuy envoyé ay cas yu bari ay jigéen nañuy doon chaîne bi nag daan ñu fi waxtaanee di mais jamono ji dafa bari loolu ñu koy gis comme que chaîne bi dañ si waxtaanee lépp loo xamante ne si wàllu logiciel la ak lépp loo xamante ne si dafay may nit ñi xam-xam ak di leen sensibiliser si li nga xamante ne si mooy seen dund lii nag dafa nekk loo xamante ne si jamono ji dafa bari lool suñu vidéo bi passé ñu ngi mujjee def li nga xamante ne si mooy artu ci lien yi nga xamante ni ñu koy partage si WhatsApp bi mais léegi gars yi lu ñuy arnaquer nit ñi dafa yomb lool képp koo xamante ne si genre cas yooyu mu ngi lay dal mën nga ñu ko envoyé ñu numéro arnaqueur bi la ko def ñu demas ko buñ ko mënee tracé incha allah rabbi dinañ la ko tracé ba jàppal la ko kon fi ñuy desati ak yéen dinañ jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf